salaam nuyu naa leen mbàyyi nañ ci jàmm alhamdulilah maa ngi leen di ziar lu bare di ziar waa Déguène Diaga TV gëj naa def waxtaan nag mais sant yàlla bu baax alhamdulilah démb dafa am ku ma joxoon waxtaanam nee na ma Cissé man xaw ma lan laa def nit ñi parce que sama entourage yëpp dañ may bañ te Cissé sama xol dafa set te yàlla xam ne yéene naa ñëpp jàmm mais yenn saa yi duma comprendre daf may jaxase damay toog duma xam lan la yenn saa yi sama vidéo yi duma ko bëgg a commenter mais dama lay tontu pour que ñeneen ñi koy dund ñu xam ni ñuy dunde ci société bi gis nga bu la ñëpp bañee nga dese sa mbëggeelu njaboot doy na bur wër leneen bu la ñëpp bañee na nga fexe bu dee sa waajur mu ngi dund fexeel ba mbëggeelam na nekk ci yow gis nga li gën a ëpp solo ci dund bi tey jii nii fexeel njaboot bi la wër nañu am benn amour ci yow nga bëgg leen ñu bëgg la boobu doy na waajur yi la jur fexeel ba mbëggeel bi na des seen diggante waaye gis nga yeneen yi ngay xaar bul sonn dañ lay sonal aussi parce que dinañ la dugal ci di nga noppalu ci détails yu bari yoo xam ne dangay noppalu fexeel ba jël sa njaboot ñu wër la nga fexe ba ñoomi neen nga def mbëggeel seen diggante ñu bëggante ba kenn du xaj seen diggante na la ko jaral nag njaboot bi nga jur fexeel ba wane benn amour seen diggante ba bu leen xaajale yow miy waajur tamit fexeel ba bul gënale say doom parce que dangay def noonoo seen diggante waaye gis nga yeneen yi